Assalamualaikum warahmatullah yéen waa seen YouTube Kennal Ahmadou seen mbokk soxna Maam Jaara Ñang mooy dellusiwaat di ànd ak yéen seen émission yóbbalu bis bi ñu ciy ànd ak suñu jëwriñ Serigne Mor Kennal tey nag ñu toll ci ñeenteelu fanu safar bi waaye nag ñu yemoon ak yéen ci diggante Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yemoon ci ak yéen waaye nag ñuy continuer ba tey Serigne Mor di la laaj foofu Serigne Touba bëgg gi bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp gi mu ko toppoon nga xamante ni jaraloon na ko bàyyi léppam bàyyi këram ak yépp rek mu bàyyi ko di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne da daan wéet di ko kennal di ko tagg tamit ci ay xasida daal yoo xam ne daal yu bare bare daal macha allah ñu bëggoon nag nga gën ñu cee leeral rek ci bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko ak topp gi nga xam ne toppoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw soxna Bisri ñu ngi lay ziar baax di ziar baax mboolem waa chaîne YouTube Kennal Ahmadou di wax ni ñu ngi ci ñeenteel fan ci weeru gàmmu gu mag gi waaw tey fi ñu toll woon ci démb ci diggante sëriñ bi ak yonent bi waaye li nga laaj moom lu am solo lool la mooy sëriñ Tuubaa bëgg gi mu bëggan yonent bi ndax bëgg moom mënta weesu nit ki boo ko bëggee da nga koy jëfe ñu gis ko te sëriñ Tuubaa dafa wane ak bëgg yonenteem li ci gën a ràññalu rek nga xam ne ñëpp mën nañ cee gis nii rek mooy sëriñ Tuubaa bépp doom ju mu am muy góor yi Rasulullaay la ko tuddee loolu rek doy na sëkk ci misaal ndax olof da nit ki boo ko bëggee da nga koy tuddee doom moom li mu am lépp Rasulullaay la ko tuddee Mouhamadul Moustapha Mouhamadul Fadal Mouhamadul Bachir Salih Mouhamad Salih Cheikh Saliou Cheikh Mourtada maanaam moom lépp Rasulullaay la ko jox te ku dul moom nag léeg-léeg nga jaaj tudde sa mbokk wala sa xarit wala sa dëkkandoo wala dara moom léppam du ko jël bëgg def ko jox ko Rasulullaay kon loolu rek misaal la ci wan ni Sëñ Tuubaa bëgg gi bëgg yonent bi amul dayoo fuñ ko mën a tënk waaye bay bi mu wax ni mahat mahabbatiyal muxtaar sayidina xubbul magaanina wal ahlina wal walada maanaam moom nee na bëggam Rasulullaay dafa dem a dem ba ab xolam dara mënatu caa xajaat maanaam bi Rasulullaay ferenku laa ji xolam dara mënatu caa xalaat xajaat xubbul magaanina mën nga ci wax ay alal la yu du jeex ak yeneen yi nit ñi bëgg maanaam moom loolu bëgg Rasulullaay da koo fees ci moom ba tax na moom daan na am sax ay boru ñett dërëm yoo xam ne du ko mën a fay ndax lan yooyu itteelu ko li ko itteel rek mooy Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam mooy bëgg gi mu ko bëgg tax mu ni ko nafsi wa awlaadi fidaa'un lahu dammi wa awlaadi fidaa'un lahu abdan xadiba muskaali sada maanaam sama deret sax ma Rasulullaay jox naa la ko sama njaboot jébbal naa lépp nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wa dixatu labat sama bopp muy sama bakkan sama diine sama njaboot sama dëkk wa maskani yooyu yëpp dajale naa lépp ba mu jekk ma jox la ko Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam ma jébbal la ko jox la lépp ngay borom kon loolu misaal la muy wane ni Serigne Touba bëggam ki mu bëgg yonent bi kenn xamul dayoo ko xanaa yàlla rek moo ko xam ndax suñu borom moo ko tegtal ci Rasulullaay tamit sàkku ci boppam Serigne Touba ñëw di ko liggéeyal ndax raama Rasulullaay min ilaahi kawniya xadimahu abdullah Rasulullaay moo sàkk ngir ma ñëw nekk ab liggéeykatam ndax alal lazi talaba kawniyal xadim lahu salaama zilbariyati xadim Rasulullaay moo joxoñ ngir mën ma ñëw liggéeyal ko man Serigne Touba ndax bëgg bëgg Rasulullaay ndax man zannani xayri xadimul Mustafa fa innani axdimuhul Mustafa waaye axdimuhu ila duxul janna Serigne Touba foofu la rawee ndax gaa ñi daan liggéeyal yonent bi yëpp kenn ku ci nekk dafa am ab àpp nag yonent bi ni ko moom laay liggéey bu jeexee jaana waaye Serigne Touba bi ko yonent bi laajee yow sama liggéey yow fan la yam dañu ko fii ak maa ngi dund maanaam amul man duma jàmbaaju takk lax saay ko tekkiwaat dëxëran uddiimu ndax antal karimu anaal xadiimu dëxëran uddiimu yow yaay kilifa gi yaay sang bi yaay lépp yow yaay toog ci kaw ventilateur yi clim yeeg yu neex yëpp toog wër la man ma dugg ci àll bi di la taxanil loo bëgg waxal moo di ko loo bëgg dëxëran uddiimu nag lay doon fii ko sanaa yi ni ko dund ne ko at mi fukki weer la ak ñaar Rasulullaay ni ko waaw mu ne ko dama koy xaaj ñaari xaaj bu njëkk bi dama koy julli ci yow xaaju ñaari bi dama la koy tagg muy salaatu sitta bi ma dexi sitta taatihi ba tamaati saa yi juróom benn weer yëpp dama koy féetewoo di la ko tagg juróom benn weer yi dama koy féetewoo di ko julli ci yow kon moom amu woon jot moom Serigne Touba dundam gépp da koo def ci tagg Rasulullaay nga xam bayit bi nga xam moom laa tëjee rek nga xam ni yéeme bi mu yéeme xam ni ku koy jàng di ko xalaat rek war ngaa xamaat bu baax a baax Serigne Touba fi mu tegoon yonent bi mooy bayit bi mu naan xusuur yi xalaat wal ahlu anni tafaraqat li madixi lazi anhu madiyu xasiru
Sëriñ Tuubaa nee na xusuur yi xalaat man amatuma kër ci kaw suuf te Sëriñ Tuubaa ci ñi ëpp ñu sanc ay dëkk Sénégal ci la bokk ndax moo sanc Daaru Salaam Touba ak yeneen ak yeneen waaye bi mu naan amatuma kër booba mi ngi ci Mbàkke booba mi ngi ci diggante di jógee Mbàkke Baari wala dem Ndar àggu mi ngi biir Sénégal waaye wala ahlu an tafaraqat mooy amatuma njaboot ci kaw suuf sama njaboot gépp tàqali leen ak man muy doom yu baax yu am muy Cheikh Fallou Cheikh Modou Safa ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak taalibe yi ko toppan ñoom maam Cheikh Rahim Fall maam Thierno sëñ Mandoumbe mag ñu baax ñu ko toppan Sëriñ Tuubaa dem ba naan amatuma kër waaye amatuma njaboot ci kaw suuf ñu ne ko lu waral lool mu ne li madaxil lazi anu mari xasiru bëgg a tagg Rasulullaay képp bëgg koo tagg te mbubb moo ko solal xam ne bëgg koo tagg xam ne li gar tax ma nangu ñu def ma yëpp kon Sëriñ Tuubaa foofu la nekkan ci Rasulullaay kon ñu ngi wàccee foofu kàddu gi di jox dig daje suba ak jàmm xam naa bu subaa incha allah ñu gën cee yaatal baax a baax ci diggante sëriñ bi ak yonent bi. waaleykum salaam wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou kon yóbbalu bis bi mi ngi noonu ñu ci doon ànd ak suñu jëwriñ sëriñ Mor Kennel kon ñu ngi lay jaajëfal baax nag tontu yi am na solo lool macha allah kon bu ko defee yéen waa seen bi yëpp rek képp koo xamante ni rek bëgg nga ci ay leeral ci diggante sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci xasida yi nga xamante ni tamit moom la ko taggee léegi boo tàppee rek seen YouTube Kennel Ahmadou bu soob yàlla di nga ci jot ay leeral ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah